Ada Fass Ada Fass Ada Fass Ramay Ngok Ibra jaar naa la Ibra loo ànd ak Ada Fass tey fi ma juddoo la juddoo ba pare mu doon sama doom. waaw dañ ne Fass rek. loolu moom may indi. bu dee qualifié de xale bu dangereux la. moom it dangereux la. dañ ñaan yàlla may ko ndam. combat bu gaaw a gis wala. mën na gaaw mën na yéex parce que ñaari xale la. waaw mooy Ibrahima Mbaye mooy andi Gris Bordeaux la setul kii mooy andi Gris Bordeaux la setul. Hélas nuyu naa la. Kii mooy mon frère nuyu naa la. Ada Fass mooy waay. Ada Fass mooy jox Boy Seye numéro 2 Ada Fass mooy jox Boy Seye numéro 2 daal am na ay trait Boy Seye numéro 2 le phénomène de Pikine booloo ndeysaan jox na ma trait Boy Seye numéro 2 xaw ma ndax nag waaw Ada Fass day xaw a trop Boy Seye numéro 2.
maa ngi seen Djily Mbaye bu paase ko Ada Fass sage la de maa ngi seen Djily Mbaye ngoog maa ngi seen Djily Mbaye ci seenaan tuuti le grand champion ndeysaan Ada Fass dégagement rafet na ndeysaan waaw waaw ndeysaan guitar baa ngoog waaw
biteel gën a teg Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 yow Ada Fass du raw la Boy Seye numéro 2 Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 rek Ada Fass daf may jox Boy Seye numéro 2 d'accord nga si wala d'accord aussi ah daf may jox Boy Seye waaw daf may jox Boy Seye rek daf may jox Boy Seye tap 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 tap
oh combat bi dina doy waar Coly Faye 2 Ada Fass oh bi combat préparation Coly Faye 2 simeeku na ñu xool état de forme Coly Faye 2 oh papa Coly Faye 2 simeeku na Coly Faye 2 simeeku na mu ngi raxas loxo yi am na lu muy jàpp mu ngi sëlmu mu ngi laal boppam ca naan na am na lu ñu ko jox Coly Faye 2 am na lu ñu ko jox Ada Fass moom si ay butéelam moom simeekoogul Ada Fass moom si ay butéelam simeekoogul Coly Faye 2 la Baye Fall la Baye Fall la Baye Fall mel ni Ada Fass simeeku na wala Ada Fass simeeku na Ada Fass simeeku na Ada Fass simeeku na tey waa ji xorom na stade ba mu saf-saf ana Coly Faye ngi ne la mooy seen am na ay gàllaaj yu koy andil numéro 2 bi moo koy andil ay gàllaaj numéro 2 bi moo koy andil ay gàllaaj Coly Faye jógal si wetu Ada Fass jógal boor boobu Coly Faye traite bi tàng Coly Faye traite bi dafa tàng Coly Faye combat bi consigne lañ koy bëree Coly Faye combat bi boo ko bëree xool rek am lu la naqari Coly Faye combat bi stratégie koy daan ñu ngi si dernière bouteille yi ñu ngi si dernière bouteille yi ñu ngi si dernière bouteille yi ba léegi Ada Fass simeekoogul Ada Fass bu temps bi jeexee rek ñu commencé décompter di dagg sa xaalis Ada Fass da ngaa sangu Ada Fass da ngaa sotteeku say gàllaaj kii menacé na numéro 2 bi menacé na Ada Fass nee na ko dam lay rendi cey bi làmb nga xoolaat biir géew bi Ada Fass am na yeneen téere yi ñu andilaat Coly Faye numéro 2 am na ay yeneen téere yi ñu koy andilaat am na ay yeneen gàllaaj ay combat xale yi léegi ay combat xale yi léegi ay Coly Faye 2 ay Coly Faye 2 ay Coly Faye 2 mu ngi wis rek ay Coly Faye 2 Coly Faye 2 combat bi tey moo koy gagné combat bi du fukk moo koy gagné am na lu xew fële de am na ku ñu jàpp fële parce que loolu am na ku ñu jàpp ñu koy yóbbu coow li bari na fee de coow li bari na fee bu leen yàq sunu journée bi doucement rek ndànk rek discipline rek mais li ñuy duggee dañuy wax rek journaliste yi ñooy feesal kii bi géew bi mais parrain yi tamit li ñuy may si parrain yi ñu dugg ci biir géew bi dafa bari géew bi day mujj dem ba xajam présentation drapeau jarul lii présentation drapeau yaakaar naa parrain bi rek ak ñaari bëri war nañ ko mën a nekk mais lii li dugg ci biir géew bi dafa bari CNG war nañu jóg ci lii parce que lii bokk na si luy yàq làmb bokk na si luy guddeel làmb waaw présentation drapeau jarul ay 1000 personnes di dugg ci biir géew bi bu CNG interdire ay fumigène interdire ko yeneen yi lii la war a interdire
waaw pare yi ni ñuy duggee ci biir géew bi dafa bari ñu xoolaat ci biir géew bi ñu xool ci biir géew bi Ada Fass da ko bëgg a wër mais Coly Faye 2 daa bañ Coly Faye 2 nanguwul Ada Fass a ngi wax leget bi si bopp bi lamb ak mystique Khadim Ndiaye dugg na mu ngi wax ak Coly Faye 2 Khadim Ndiaye dugg na ndeysaan l'arbitre Babacar Diop mu ngi ñëw di wax ak Khadim Ndiaye nee na Khadim Ndiaye génn Khadim a ngi exécuté wu ndeysaan Khadim Ndiaye mu ngi exécuté wu ak a discipliné musul yàq làmb même bu muy bëre du yàq làmb Khadim Ndiaye ndeysaan Khadim Ndiaye génn na mu ngi wax ak Alla Gueye mu koy soufflé Alla Gueye mu koy soufflé Alla Gueye lan la Coly Faye 2 war a bëree Khadim Ndiaye mu ngi dellu ci biir géew bi Khadim Ndiaye mu ngi dellu ci biir géew bi xanaa pour xan lay waxal Khadim Ndiaye xanaa pour xan lay waxal mu ngi wax ak pour xan Wade mooy manager Coly Faye 2 pour xan Wade bi mooy manager Boy Niang 2 Khadim Ndiaye mu ngi wax ak moom Khadim Ndiaye dugal na ci biir géew bi Khadim Ndiaye dugal na ci biir géew bi am na ay kàddu yu mu bëgg sànni Khadim ak Coly Faye 2 am na lu mu koy dee am naa mu ngi koy nekk Coly Faye combat bi tey la laaj Coly Faye bul yàqam di sa combat Coly Faye déglul sa adversaire lu muy andi Coly Faye Ada Fass moo la gën a nekk xale Coly Faye bu la fukk de jeunesse yóbbaale Coly Faye bul jéem a corriger ki nga xam ne mooy Ada Fass Khadim Ndiaye génnewaat nañ ko tam CNG génnewaat na ko mais mu ngi génn Khadim Ndiaye ngi génn ndeysaan traite mbër bi la dañ koy comprendre rakam jarbaatam doomam mooy bëre ndeysaan Khadim Ndiaye le boucher du dimanche génn na ba léegi ñoo ngi ci biir géew bi ba léegi am naa dans quelques minutes rek le grand combat entre Ada Fass ak Coly Faye 2 arbitre bi siffle ko fekk ñu dégager aire de jeu bi dégager enceinte bi pare yi génn ak ñi mu àndal ñu jox la rendez-vous si kanam si diggante Ada Faye 2 Ada Faye ak Coly Faye 2. ma ngi taxaw ak Ada Fass ndeysaan le grand champion mu ngi woote. amul problème. mu ngi woote le grand champion. ndeysaan. waaw. ay le 14 janvier wala le 15 janvier. jeex na tàkk galas merci. jaayee Fall. donc ci mu kaay Ada Fass bi ndeysaan. Ada Fass daa ñëw bëre si. Ada Fass da nga ñëw bëre si wala. waaw dañoo ñëw bëre si. mais combat bi du léegi. non dañoo pare rek. da ngaa pare rek. dañoo pare rek. mais coow bi nga dégg ci biti lacrymogène yi tàkk loolu lan nga siy wax. non man fekk maa ngi fi toog. yaa ngi fi toog amoon noobu laa xaw ma yooyu. xamoo yooyu fair play rek. Zarko ñu këf casquette am loolu lan nga siy wax. non fekkee moo ko maa ngi fi toog. yaa ngi fi toog. ban message nga koy lancé sa fan si nekk ci biti ak gars yi yeneen gars yi. non à la violence rek. non à la violence ala moom foog rek kese la. dëgg la dëgg la. lan ngay wax sa adversaire Zarko. waaw na dëggal boo xam rek xiif na la de. maa ko gën a xiif fuuf. yii waaye xiif na la. bàyyi wala 15. dëggal boo xam rek. dëggal boo xam. gën a tàgg. incha allah. mais lii c'est la première fois ma gis lu mel nii mbër ñëw bëri si andi ci mu kaay lii c'est la première fois. dañoo pare rek. dañoo pare. kese waaw bagage si fu mu jógee xanaa yii Niger la yii Tchad yii Burkina. Ada wala 15 rek. mais nag combat bi lan la jaral. lépp. lépp c'est-à-dire. lépp lañ jaral lépp. waaw lu mu laaj ñu def. lu mu laaj. waaw. xanaa comme daa am fu mu la bëgg a yóbbu foo bëgg a dem. daa am fu ñu bëgg a dem ci làmb kay. foofu mooy fan. yàlla baax na. yàlla baax na incha allah. Zarko mos nga ko seetaan. waaw baax ñu ko xel sax. mosoo ko seetaan ay kasetam. billaahi. ñu ko xel sax. mosoo ko vidéo. bañ a vidéo. lan mooy fooru Zarko. baax ñu ko xel sax. bàyyi waxal Zarko. billaahi. combat bu gaaw la ñu war a jëm. barke sëñ Baabu. Ada Fass a ngoog ndeysaan borom le 15 janvier moog Zarko. ndeysaan Ada Fass a ngoog mu ngi si téléphone bi.
ndeysaan bagage yaa ngoog yëpp da ko xorom yëpp da ko xorom yéen a rendez-vous le 15 janvier rendez-vous le 15 janvier mais Ada Fass dama gis nga yokk si entre juillet août ak léegi rek nga yokk si nii lu waral loolu dañoo màgg rek dañoo màgg dara leneen jàkkaarloo bi tey nan la nar a mel xumbuta dagar rek xumbuta dagar waaw ndeysaan jërëjëf Ada ñu ngi xaar ay tuus yu neex dëkkante bu neex dans le plus grand fair play ndeysaan jërëjëf li nga yor nii lan la dañ ma ko jox rek tey sama waa ji xale bi la 4e tigre de Fass yaay 4e tigre de Fass kay ndeysaan dal ko ngoog bu ngeen ko toppee day mel ni ko mooy ñëw noonu wàccal ko mooy ñëw noonu taala bu kenn yëpp moom moo nekk di moom ñaari mbër Tafa kon yéen a ko teree neex ah kaay ñëw toog nag kaay leen toog ñii nañ teg Modou
boole yi moo koy wax moom boole yi. ay bi du bëre toogal. bëggee nag sama gaay bu baax sama esat. waaw kàddu gu mujj bi waaw. bëggee bu baax baax baax. waaw. di sant Abakara. donc kenn la si man. maa ngi sant Dakar bi yëpp. di woo ñëpp. Asiam. kooku kenn la si man. Asiam. maa ngi koy sant di ko gërëm. mooy xale ba léegi moom si jàpp. combat bi combat am la. donc yàlla dama bëri. maa ngi koy woo. ñaanco borom États-Unis maa ngi koy woo. di woo diaspora bi yëpp. Italie Espagne France. waaw Palme donc wax ko coow. ndeysaan. maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. ndeysaan. xale laa mais ñu may jàppale macha allah quoi. ndaxte dama nekk avenir du pays. dégg nga ma ne avenir du pays la quoi. ok. étoile. waaw. dégg nga ma ne. ndeysaan. maa ngi sant gars yëpp. surtout sama staff. di sant Ndakaaru. waaw. sëñ Mor Fall Pikine maa ngi koy sant. waaw sëñ Bassirou Gueye. waaw. ak kan. Ilma Liral la. Patar maa ngi koy sant. Ilma Liral la. Baye Diouf Patar. Serigne Assec. borom ndigal. Rasoul Thiaroye. ah. ak la collectivité Lébu. waalo waalo yëpp maa ngi leen di woo si lamb fukki bëcc yeeg ñaar. waalo waalo yëpp. ah. sama yaay waalo waalo yëpp maa ngi leen di woo si lamb ji. jeex na Adja Casamance Gambie Fouta. Adja. Zago. Sokone maa ngi woo aduna. ma daan waa ji incha allah ñu bari keneen. jaajëf Zago. waaw ma tax a jóg. jaay waaw. min beltima no feewi sa min beltima no feewi oɗon bandiraɓe haalpularen e min heeɓi combat ñalade kelɗe guinse e kon Ada Fass ñagane men adduno Allah sokki men victoire ɓenɗo e dow makko di wo l'ensemble de zone 7B de Graef di wo surtout aussi sama xarit sama doomu ndey ñu naan ko Bamba Milano ñu ngi sant ci ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayam ak ci taxawaayam di sant ci gërëm bu baax a baax ci Braay encore une fois di sant suma nga xamante ni Pape du Fall ñu koy sant bu baax a baax mais dama koy wax pour mu xam ne moom mooy mag dafa doon joxe bon exemple. moo toj sama oto waaw bi ngay wax mais amul problème moo ko toj bari naa ko làmb rek la foo la ndax dañ ñëpp ay Sénégal lañ. Ada Fass dégg moom dafa war a defar warul yàq man maa waroon yàq bu téye sama loxo tey ma defaral. pare nga mooy sama mag. pare nga maa ko toj man Zarko chaque mois tey amul problème waaw maa ko toj booy pare
booy plainte benn tur bi leen Zarko waata bugguma nga baal ma surtout ma loo may baalee surtout ma loo may daanee loo may baalee lu ma baal bi lu la nekk c'est mon responsabilité on laisse tomber aja ñu dem waaw bàyyi jeex na waaw mais nag signature de contrat jeex na bàyyi leen kii su ne ko dañuy génn antenne tapal dañuy génn antenne parce que dañoo bëgg a jeexal en côté mais on peut pas y arriver mais jeex na waaye def leen ngeen
Thank you.